bu fekkente ne askanam la ñuy laaj dafa doon ñaar yi nga xam ne kenn mënu ko génn ci réew mi ndax tey jii boo toppee askanam da ngay déglu bu baax li ma lay wax da ngay dem ba ci laman dëcc fu njuugu ngay jaar dem ci njaajaan njaay dem ci Abu Darda dem ba ci Seydina Omar càllale gi daggul fenn maa ngi càllale gi mën naa ko wax góor ci kaw góor ba ci Seydina Omar mi nga xam ne moom daanaka moo wane woon nu ñuy toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu yar ak teggin ak warma kon nag Cheikh Ibra Seydina Omar la yor ci askan te góor ci kaw góor la ba noppi ñi fi doon tekki démb ci réew mii nii daanaka ñëpp deretam lañu ndax Damel Fall la daan sant te ci Lat Joor la sant Jóob kon nag loolu boo ko seetee defe naa ne ci wàllu askan maanaam gën ko ci lañ doon gënantee démb loolu ba yombul ci Sénégal ku fi tekki dara rek mbokkam la benn mbokk ñaareel bi mooy li ñuy wax xam-xamu alxuraan ak lasaraan ku dëkk ci Sénégal umpale woo ni ci njare mel te maam Demba Njare mooy maamam ci maam Seynabou Njaay looloo tax nag ñu war a xam ne loolu rek ndax démb ak tey jii yëpp bari na ku xam ne kii bu masaan jàq ci bëgg aajoom faju ci maami Cheikh Ibra lay def njare dëkk bu ñu mas a yendu nit ñi dañ leen di rang waaw ba tey jii tamit loolu moo nekk ndax Sëñ Tuubaa lu mu fekk da koy ful defaraat ko kon ñaari wet yooyu rek la ñu nawee nit te Cheikh Ibra kenn ëppalewu ko foofu la jóge moom kon ci Seydina Omar ak ci njare diggante boobu la jóge waaw mu nga gën a jamono nag dëkk bu ñu wax Turik Atumaan ñu bari sax dañuy wax njabe waaye Turik Atumaan la gën a jamono ndax de fiche de renseignement yi tubaab bi andi loolu moo ca ne waaw loolu nag mooy càllale Cheikh Ibra tubarkalla jërëjëf mbokk yi yéen ñu ni soog a dab tey ñu dalal fii sëñ Ndiaga Diop ngir ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahima Fall dégg ngeen ni mu tënkalee càllalaam waaye li ci itteel rek dégg ngeen fi mu ko indi ni mu demee ba ci Seydina Omar mën na noo tàmbalee foofu laaj yi sax sëñ Ndiaga am na ñu bari ñu koy wax loolu it ñu leeral ko ne Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam fanweer ak juróom-ñeent la fekkoon wax nañ ñenn ñi nga xam ne seen i gëstut wax nañ layal nañ lool ci Cheikh Ibra mën nañ ci andiwaat yeneen leeral. ok xam nga loolu bari na wax ji yaatu na waaye nag am na ci lu bari loo xamante ne xam nga histoire dafa baaxoo am woroo ndax Cheikh Ibra ñeent fukkeelu taalibe bi ñuy wax ne moom la sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeelu taalibe sëñ Tuubaa di Seydina Omar mu njëkk ma sëñ Omar Diop mii ci Mbàkke te sëñ Tuubaa bindal ko xasida googu ñuy wax Miftaaxul Xuyuub téere boobu fii jawaabi xillinaa Omar Diop sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeel Cheikh Ibra du ñeent fukkeel waaw loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk ba tax na ñu bari sax ñu ngi koy wax ci seenu xër rek waaye ñeent fukkeelu taalibe sëñ Tuubaa moom sëñ Omar Diop la te sëñ Omar Njuga Xari la tuddoon bi mu ñëwee sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Njuga Xari mu ne ko Omar kon defe naa ne ñeent fukkeel boobu ñuy wax ñu bari nag wax nañ ko ba nga xam ne yaatu na lool waaye li gën a wér mooy moom du ñeent fukkeelu taalibe waaw waaye nag doxinu Seydina Omar bi mu yor ak melo bi mu yor ak donn bi mu ko donn ci sayir ak ci baatin ak njàmbaar gi ak pas-pas bi nga xam ne moom la am ci li muy wane mu jaral ko bakkanam jaral ko bakkanu ñeneen ñi looloo tax ñu bari màndaxe ko ba àgg foofu waaw kay loolu ok xam naa ne gis naa ci yenn la yoo xamante ni ma xam naa loolu bokk na ci ni nga ko waxee noonu mooy Seydina Mohamed bi mu waxee ne kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam gënal ko baayam Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay ba mu des man yonente bi baamtu ko ne ko du kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam ak baayam mu ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay loolu nag dafa mel ni Cheikh Ibra loolu la suyee ci sëñ Touba ci diggante boobu sëñ bi woote bu ñu bëggoon a xam Cheikh Ibra nag kañ la tàbbi ci loxoy sëñ bi nan la def ba gis sëñ Touba loolu tamit lu mat a wax la ndax man dama nekkoon ak mag ñoo xam ne Cheikh Ibra da leen yar ñuy wax ne ma lii ma lay wax Cheikh Ibra ko wax ma dégg ko Baye Cheikh Ndiaye daa bay ca ngaay dama daa dem ci moom di ko laaj
mu ne ma mag Sëriñ Asan nafa ana allah bi barakaatihi ñoo bokk genn guddi gunu gane jamono Cheikh Ndiaye Dabaye ku ne xam na ko moom moo ma daan wax ne ma Cheikh Ibra lañ ma tuddee moo ma yar moo ma daan wax nag ni Cheikh Ibra ñëwee ci loxol sëriñ bi loolu xam nga lu jafe la xise yi nag danay wute waaye la ma jële ca moom daal lii la waaw nga xam ne Cheikh Ibra boo ko dee seet histoire bu gudd la ndax maam Saliou Fall rakkam bi mu bokkal ndey ak baay ñu bokk maam Seynabou Ndiaye maam Saliou wax histoire Cheikh Ibra te waxoo ko umpale Cheikh Ibra la ndax moom ci boppam leeruk sëriñ bi maam Saliou la jëkk a feeñu ci Cheikh Ibra ci sayir mi ci àdduna ndax buñ mosaan bokk nekk maam Saliou day yeewu ne ko sa sëriñ bi de gis naa bu ñu nekkee ci tool yi mu topp ñu leeram dina topp gis naa buñ duggee ci néeg bi léeg-léeg fi lee fanaan gis naa tamit léeg-léeg ñu jëm fi barab ma séen ko mu ne fa ñu agsi fekk ko fa fi mu nekk nii nag dafa jot ci nga dem toppi ko booba bu ko defee nag Cheikh Ibra ne ko ban màndarga laay am ci ne mi ngi fii ñëw Cheikh Ibra sax xam na lépp waaye lu nekk dafa am fu ko suñ borom di jaarale mu ne ko néeg bii ñuy tëdd dana fi ñëw guddi xam nga lu nekk daa am fu muy tàmbale Cheikh Ibra ne ko bu fi ñëwatee na nga këpp tànk bi mu ne ko nan lay këppee tànk koo xam ne buy dugg doo ko gis buy génn doo ko gis mu ne ko loolu mooy kéemaanam maanaam fu mu dugg bàyyi fa màndarga te xam nga loolu ko am baatin te xam Sëñ Tuubaa xam nga de Cheikh Ibra wax na dëgg Sëñ Tuubaa fu mu dugg boo fa génnee boo fa duggee di nga xam ne duggoon na fa waaw ndax am na koo xam ne kii wax na ne ñëw na di siyaare kenn ci seexi Sëñ Tuubaa yi ne ko mu ne ko lu fiy xeeñ mu ne ko palmaana fiy xeeñ mu ne ko biig moom la Sëñ Tuubaa soloon bi mu ñëwee fii te boobu fekk na sëñ bi làqu ci sayir waaw nga xam ne jeexital gi muy jeexital ci nit noonu lay jeexitale ci barab loolu moom defe naa sëñ Saaliw doo la ko jàngal sëñ bi moom maanaam kaaynaat yi li yàlla bind yëpp lu ci nekk da ciy yëpp moom sibxatallah wa man ahsanu minallaahi sibxatan wa nahnu lahu abidun loolu nit ñi xamuñu ne Sëñ Tuubaa la suñ borom di wax ko waaw suubug suñ borom mooy Sëñ Tuubaa waaw bu ko defee nag Cheikh Ibra nag foofu la ko waxee loolu sëñ maam Saliou nag gis sëriñ bi leeram ni cëpp ci néeg bi mu dëpp ko ba Cheikh Ibra xëyee la gis tànk bi ne ko moom la mujj gi nag Cheikh Ibra daal di wul dem mu seeti sëriñ bi mu xaw a diital maam Saliou ne ko demal toppi ko wala ma dem toppi ko te bu ma ko toppi jee bu ma ñëwee maay doon sa kilifa te mun maa doon sa kilifa waaw ndax Cheikh Ibra kat nee na te ku ne xam na ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaa lahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naasi kaman masaluhu fi zulumatin laysa bi xaarijin minha kazalika zuyyina li kaafiriina maa kaanu ya'maluun aaya bu doy waar a ngoog sëñ bi waaw aaya boobu nga gis noonu ñu bari nee nañ mooy sakkare Faatiha sax aw man kaana mayitan loolee nag Cheikh Ibra da caa wax lu bari dunduk Cheikh Ibra nekk noonu aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu moo tax mu wax ne ñu yàlla bind maa ci ëppi xabru te loolu du dara ci yàlla mais dëkk bu ne suul nañ ma fa ku ne jur na ma mel naa nu ne xeet wu ne jaar naa ci te dinañ ci ñëw sax ci li waral yoonu Baye Fall duñ julli duñu woor Sëñ Tuubaa du ne kenn bul julli bul woor du ko wax kenn du ko digal kenn na leer ñëpp Cheikh Ibra la sunu borom fayee loolu ci baaxu sëriñ bi loolu danañ ci waxtaan ci kanam waaw léegi nag bi nga xamante ne bii nag jóg na nag di wëri sëriñ bi loolu sëñ Moussa Ka nettali na ci lu bare waaye nag Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nettali na ma ne ma bi mu koy wër dem na fu ne loolu nag liñ ci jublu bu fekkente ne borom xel mu gàtt la danaan waaw ginnaaw moom ca démb ca sun borom la waxee ak sëriñ bi kon lu mu koy wëre fekk na Cheikh Ibra dundam yëpp damay wax ne problème politique yi ñu nekke ak coono bi ñu nekke wallahi al azim bu ñëpp dellu woon ci melam Sénégal naat ba faw te dinaa wax li tax boo noppee nga laaj ma la inshallah sëñ Touba daf ko fi def mu nekk modèle du modèle ci taalibe kese ak ni ñu toppee sëñ bi sëñ Touba da ko def mu nekk modèle boo xam ne réussite économique
ak réussite politique ak philosophie boo xamante ne bi ku la gis xam ne africain nii la war a mel Cheikh Ibrahima ko jëkk a wane te maanaam amul lenn luy doxal nit ci àdduna te jëkku ci nasaraan yi wane ko kon nag loolu danañ ci waxtaan ndax loolu tamit mooy waxtaanu tey waaw ba ñu xam ne coow li bari na wax ji bari na gis nga li ñuy jàmbat lépp waaw léegi nag mu daal di nag tàggoo wër gi mu ko doon wër nag laa lay wax ne du wër goo xamante ne gi wër ñàkk xam la wër wane ne lépp lu nit bëgg faw nga sonn ci bu dee lu baax waaye lii nit ñi bëgg léegi nga xam ne tey ji moo xew ci yoonu murid bëgg di dund ci baaxu sëñ Tuubaa ak barkeb sëñ Tuubaa te doo defal dara sëriñ bi loolu moo war loolu nga gis muy wër noonu loolu la gis nga mu dem na fu bari gis nga bi mu laata ñëw ci sëñ bi dégg daana yëkkati tànkam bi Baye Cheikh Ndiamaneen daana yëkkati tànkam bi ñu gis ci ay heure mu ne doom bi ma laata ñëw ci sëñ Tuubaa di guddi guni gën jaa néew daana julli téeméeri rek te alxuraan laa daan naafila waaye nag booba jamono di sama naafila doom Baye Cheikh Ndiamaa ma ko wax de ne ma wuute na ak seen naafila yi ndax man xanaa xamu leen ne fu ma nee allahu akbar rek moo tax jullit Cheikh Ibra ku ci wax xamoo li ngay wax ne fu ma nee allahu akbar yàlla may na ma man Yoro Fall wali yi dee ak yi dund yëpp yàlla da leen di dekkal ñu ñëw tiim ma di riir rek ne allahu akbar fu ma ko waxee wali yi dund ak yi dee xanaa xamoo looloo tax ñu tudde ko sooroor bi sëñ Fallu du nit xamoon nga loolu yooyu yëpp maa ngi ci bëggoon dikk waaye insha Allah maanaam cër bi mu am ci julli ku yàlla bind amoo ko ku dul sëriñ Touba sëñ Touba nag dama ko boolewul ci wax ji moom sëñ Touba man ay mbiram nit ñi ci sori waaye man xam naa ne sëñ Touba du sëriñ te loolu sëñ Saliou foofu ma wax ko sëñ Touba du sëriñ borom la malaka nii lay wax malaka nii nag xam nga baat bi malaka nii ab sëriñ du ko wax demal wëral ma bi àdduna sosoo ba léegi baatu malaka nii ku ko ñimee wax benn baat boobu nee ma rek gis naa ko ci téere diw malaka nii maaliku kulli jaamia wa kullu masjidin munal ma jaamia malaka nii dunya wa uxra allaahu tafsira laa ilaha illa allaahu malaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu li yaxtaarahu muhammadu waaw malaka nii kan moo ko ñemee wax waxa ba léegi yooyu yëpp baax na waaye malaka nii waaw zimaamu zawil islaami fiiha fa man aba mu kuusiye fi dunya zill ma al jazi ci xasida laxat jaakum waaw léegi nag mu daal di dégg nga sëñ Moussa Ka ne mës nay xibaar ak njébbaloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko raas nit lu mu bëgg ci lu baax da koy raas da koy wër lu baax kenn du toog mu fekk si la raasi ko jox ko say pexe léegi nag loolu moo amul woon maanaam fekk nit jël sa pexe yëpp jox ko mu jox la yàlla te loolu dinañ ci ñëw léegi nag mu daal di nag bàyyi ko fa mu dëkk bari na histoire bu bari bu ca am ndax waa Njare dañ daan ndeysaan bi maam Saliou Fall làmmiñ wi dafa xawoon a lu daanaka dafa mel ni wax ji leerul woon Cheikh Ibra booba jamono xam nga xamuñu luy tarbiya sëñ bi xamuñu ko de booba nag xamuñu loolu njàng lañu xam fa mu bàyyi ko ak di woote démb Cheikh Ibra nag daal di tàggoo nag di wëri sëriñ yi booba dañoo gone yi ci dëkk bi dañ leen waxoon ni aw woy mag ñi di ko wax xam nga dañ ne gone naar bu ndaw lu mu wax ci barkelle ba la ko dégg dañ daan tëgg naan yolom geeñoo maam Seydou Ndiaye la ñuy wax de yolom geeñoo xam nga li yolom geeñoo ñu ne dafa jur maam Saliou muy ab lu kon amul njëriñ mu jur Cheikh Ibra mu di ab dof dem toppi moroomu jaano naan dafa bàmba ji boobu baatu murit xamuñu ko diw dafay bàmba ji la ñuy wax xam nga loolu li ko andi mooy sëñ Tuubaa lu mu dàq la loolu danañ ci wax li tax mu ne muridullaahi moo tax ay bambisme ak yooyu yëpp jarul di wax ndax sëñ Tuubaa buggul loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa fekk Jésus Christ ñu ko yaakaar ñu leen di wooyee Christ chrétien ndax Christ kon turam a ngi ci ni ñuy wooye waa këram confucianisme la ñuy wax ku ci mat a woote dara rek sa tur ngay jël ñu koy woowee sa waa kër
waaye doo jël turu suñu borom. Seydina Muhammad bi mu ñëwee ba tey boo xoolee téere yi tubaab yi Muhammadan ngay gis ñuy tuddee waaw jullit yi waaye al islam la wax sëñ tubaab bi mu ñëwee ñu ne dafa diw dafa bàmba ji mu ne am muridul de waaw Cheikh Ibra nag daal di waaj nag daal di tàmbali nag di ko wër bi mu koy wëri tamit bul defe ne da ko wër ci wër nii rek di ko seet ci gox yi da ko doon seet ci baatin xam nga seet mënta ñàkk ndax gis nga ne sëñ Tuubaa pàkk Tuubaa bi da ko doon seet kan seet mënul ñàkk waaw ndax suñ borom moo nanguwut loolu waaw léegi nag mu daal di waaj nag fas yéene nag Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma nag jaar na fu bari waaw waaye ki mu mujj jaar Baye Cheikh nee na ma fu mu demee tamit li mu waxante woon ak sëriñ bi lay tàmbali jaar na fu bari nag jaar na ci sëriñ fu bari waaye fu mu dem rek nee na ma xoolee rek gis ne kii du sëñ Bamba ndax sëñ Bamba daa am lu ñu waxante woon daf ma waxoon ne ma maanaam bu demee jamono ni nga may xam ne sama doomu jigéen yëpp waliyu lañu ñu góor ñëpp waliyu lañu bés boo gisee koo xam ne kii jur na kenn koo xam ne bokkul ci awliyaa yi rek du man nee na bokkoon na ci yooyu mandarga doy na waxtaan mënoon nañ ko waxtaane fii waxoon na ko yu bari nag waxoon na ko tamit ne ko ma barab bu ma ne barab bu ma ne bu ma jógee barab boobu dootul nuróog barab ba dana soppi ko te dootul nuróog barab yi ko wër ku ma noppi ci yow it dootoo bokk ak ña nga bàyyi ko te it foo jëmit doo nuróog ñooña waaw yooyu bari na yu mu ko waxoon daal waaw léegi nag moo tax nag Cheikh Ibrahima di ko wër ci gàttal ba bi ko sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye rombee ci xam nga waxtaan wi day gàtt ndax bu ñu ko bëggee détaillé day doy waar mu daal di nee na ci kaw Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma nee na ci kaw néeg bi laa nekk di takk ab néeg di takkal sama sëriñ ab néeg sëñ Maxtaar Touré romb ma ak sëñ Adama Gueye nee na ma siin ci ñoom leer gi sëñ Bamba waxoon ma ne ma ku ànd ak man it dafa bokk ci mandarga yi ku ànd ak man maanaam leer gi day fes ci yaramam day mel ni jigéenu biir waaw nee na noonu la leer gi feese ci moom nee na nag mu séen leen gis ko nag Cheikh Ibrahima nee na ca puj ba laa ci peeloo loolu la mu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nettali ne ma li ma lay wax ni njëga làmmiñu Cheikh Ibrahima sama nopp xam naa ne nag dana bari ay wax waaye man de noonu laa ko jëlee nag ci Baye Cheikh waaw moo ma ko nettali ca ngaay nee na mu daal di leen wax ne leen kon dama bëgg ànd ak yéen dem ci ca fa ngeen jóge ñu ne ko nag dem noo yónni buñ dëppee mu ne bu fekk ma tàggu sama sëriñ ci gàttal defe naa nettali naa ko ci bandu Ndar bi waaw ca noonu nag la ànd ak ñoom li tax nga xam ne njëbbal dafa kawe lépp Cheikh Ibra bi mu àndaateeg ñoom nee na booba maa ngi topp seen ginnaaw waaye tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras malayka yi ñoom tàmbali di màggal di feet gis gi may gis sëñ Bamba ndax xam nañ ne bu ma ko gisee lépp defar ndax sëñ Touba mënta wan nit ñi ni ñu koy toppe xam nga Cheikh Moustapha Mbacké dafa am allahu barakaati yi nee na as gor mënta wax moroom mi def ma nii mais gor ni moom moo koy wax nan ko def nii dégg nga wax bi bu baax bu ko defee mu xam ne kii gor la lu mu nangoo def bay man it war naa ko nangu moo tax sëñ bi tànn Cheikh Ibrahima ci gor yi waaw loolu nag moo ko andi muy wër sëñ bi ba àgg Mbàkke Kajoor bu mu agsee Mbàkke Kajoor it la ca xew yëpp daanaka buñ àggee ci war koo laaj rek ñu wax liñ ci xam insha allah waaw jërëjëf kon sëñ bi am na luñ ci war a dolli tamit waaw xam naa yaakaar am na lu ci bëgg ñu dolli ko ci ñaari baat ñu leer ko tudd nga ci wax ne ko ba mu yor sama doom yu jigéen ak ñëpp wàllu la nii doon wala kii yooyu ndax foofu jonjoo naag loolu ba xam mandarga mi ni xam nga xam ki nit ki loolu comme ni mu bëgg a leer xam naa am na foo ko leer waaye dama bëgg nga leeralaat ko beneen bi ci desit mooy bi muy tàggu sëriñam boobu wax jëm ko waxoon ak yooyu waaw Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ma ko nettali nee na bi ma duggee di tàggu saf sëriñ ne ko damaa gis feneen fu ma mën a jëm lii la ma wax de feneen fu ma mën a jëm nga nag daanaka ñun waxi wolof sax war nañ ko jàng ci Cheikh Ibrahima wax wuy jëriñ nit damaa gis feneen fu ma mën a jëm nee na mënu ko Ibra Fall te ngaa toog fii ku fi mës a jóge da ngay dellu doon tànneef ci say bokk waaye fii kenn du fi jóge di dellu feneen di fa wuti lu baax maanaam daal masalan daal booba moom jàpp na ne lu baax ci moom la yem
Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis ma gis nga loolu day wan ne ab murit li jëkk ci moom mooy fulla murit piir day am fulla gis nga fa mu nekk gisu fa lu baax daf fay jóge léegi xam nga baritul ci jamono ji da ngay toog fi barab naan sant yoo ma fi bàyyi wala bàyyam laa toppoon wala sama doomi ndeya wala sama doom bàjjen la mun moo ko feebar xam nga kon jébbalub Cheikh Ibra rek dafa doy émission mën nañ ko topp noonu di ko toj par benn mu daal di koy ne du dangaa xëyoon gis ma mu ne waaw Baye Cheikh Ndiaye daal moo ko daan nett naan sama waa ji am ful la mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem nee na mu ne ko waaw mu ne kon ñaanal ma nee na sëriñ ba jéppi ma ba ñaanu njéppite la ma ñaanal te Cheikh Ibra nee na ñaanu njéppi ga ndeke ismulaay lan sabla nee na yàlla tàbbi na ci biir ñaan nga ndax ñaan gu ñu mas a ñaanal nit sama ñaan googoo ci gën ñaa ndax nee na boobu bu la nit mas a jéppi te bëgg la ko woon danaan la waaw baax na ko jublu yàlla na fi yàlla jublu nee na sëñ bi ne ma noonu la ma ñaanal la di waaw baax na ginnaaw da ngay dem foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu Cheikh Ibra nee na ndeke tax moom ñaanam nga dafa nangu fa ma jëm fa la yiw yàlla yëpp daje waxul na yiw yàlla dafay jublu yiw yàlla yëpp fa la daje la wax muy sëñ Bamba nee na fa ma jëm ndekete ñaanam nga ñaan bu ñu mas a ñaan googoo ci gën a nangu te loolu dem nañ ba xam ne yiw yàlla yëpp ndax sëñ Tuubaa nee na ya ummuni ridwaanu min kulli wijhati fu ngërëm ni ci àdduna rek muy sunam waaw dem na ba sëñ bind ko tey sëñ ba loolu la ko waxoon waaw léegi nag doom yi maanaam nee na sëriñ boobu ma demoon gis naa doomam yëpp di ay nitu yàlla waaye neen ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokk ci ñu baax ñi saalihaat yi te du waliw laa xam ne du sëñ Bamba nee na doom bu jigéen doomi sëñ Tuubaa ndax xam nga sëñ Basum sëñ Baara sama wóllëre sama sëriñ sama xarit sëñ Bas Maguette Lo yàlla na ko fi yàlla yàggal ak Cheikh Sidil Muxtaar ku bëgg Cheikh Ibrahima ku yor melo woo xam ne Cheikh Ibrahima doy na kéemaan waaye loolu nag jombul waaw sëñ Bas daf ma waxoon ne ma Cheikh Ibra ma ne ko waaw mu ne ma mooy sama royuwaay Cheikh Ibra rek laa def muy sama royukaay waaw sëñ Bas moomu nag am na lu ma nettali ci mbirum sëriñ bi ci mbirum Cheikh Ibra te xam naa ne loolu buñ demee ba ci kanam dinaa ko nettali wala sax daf maa wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir dafa na allahu bi barakaatihi nee na maa ko laaj ne ko ndax sëtu sëñ Touba bu mësta mooy yàlla nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi ndax danañ ko mën a màndaxeek doomi sëñ Touba dendale ko mu ne ko sëñ Basiiru ne ko ñooñu ngay wax ñeent fukk ci ñoom jenn doomi sëñ Touba jigéen du seen morom ko masta mooy yàlla déglu wax bi de te nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi tey sëtu sëñ Touba jenn ñoom ñeent fukk boo ko dajalee bu ñu leen tegee ci balance jenn doomi sëñ Touba bu jigéen wat leen waaw xam nga ne sëñ Touba bind na gis naa fu mu bind wax ne sama doom bu jigéen ku ko denc sax ñu jéggal saw askan waaw nee na doomam bu jigéen ku ko denc rek askan woowu ñu ko dugal waaw moo tax sëñ Moustapha Sall waxoon wax jooju wax ne maanaam seen càmmiñ yi ñoo leen waroon denc waaye dañ leen a xaram waaw lay ndeysaan ndax yiw woowu ndax waaw yiw woowu ci ne kenn attanul seenu yiw waaw mu ngi noonu waaw tubarkàlla sëñ bi foofu sax indi nga fi kii leeral bu am solo loolu yaakaar naa gindiwaat nga ci ñu bari ndax dégg na wax de waaye ñu dellusiwaat kon ci ginnaaw bi mu ñëwee nag ci ñëw ci sëñ Touba jaayanteeg moom lan la fa fekkul woon loo xam ne tey dañuy wax ne Cheikh Ibra ko fa def te mënu fa woon a ñàkk waaw kay xam nga boo demee ci marsiya sëñ Musaa Ka xam nga dafa wax ne ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surgee ku leen di wax naka pexe ka xamoon ak tarbiya moom mooy sëñ Touba moom rek xamuk tarbiya moom ndax bakkanu nit ñi ak li ci war téere yi mën nañu wax nii rek waaye li ci ne lépp mëne su koo bind te sëñ bi rek ko xam
ku mu gis xam lan moo war ci yow nañ la war a def moo tax mu ne ka xamoon acteur bi ak ka xamle woon acteur bi Cheikh Ibra nag moo xamle woon acteur bi ndax dafa leer ci mbindum sëñ Moussa Ka xam nga bu ñëwee gis nga ko ni ko Cheikh Mouhamadul Basir waxe lim wax tey ji boo ñëwee ci tasawuf da ngay xam ne loolu lu jëkk andi loo xam ne fekkul kenn ñeme ko wax ab sëriñ ndax boo ko waxee ab sëriñ du xam sax li ngay wax wala mu jóg bala fa wala mu tiit ba defe ne da ngaa dox dégg nga bu baax li ma wax sëñ Saliou ndax jàkkaarloog nit ne ko man ku àgg lay wut mu ñemee taxaw ne la nangu naa loolu yombul de sëñ bi Cheikh Ibrahima mooy mbërk waaye sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ndax jàkkaarloog nit ne ko Cheikh Ibrahima ne ko damay loolu la jëkk a andi am pas-pasu koy jox sa bopp ku nekk muy ko àgg te man laa àggale mu wassilil kuy àggale déglu nag li mu wax moo tax conférence yi ñuy def ak forum yëpp baax na sur le soufisme waaye soufisme Cheikh Ibra moo mës a am ci téere yi ndax soufisme Sëñ Tuubaa amul ku ko yàlla mas a jox ndax soufisme mi ngi tàmbalee ci diggante sëriñ ak taalibe foofu la soufisme ne suufi mi ngi nekk ci tarbiya ak tarxiya baynal xuwwati wal maal diggante kattan ak alal ak bakkan ni nga ko mën a defaree ba mu àgg ci yàlla jaawartu ci la soufisme yam ndax sëñ bi suufi bu wax ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu nekk ci kaw suuf ñëpp di la gis nga ne jaxasoo na ma ak yàlla dëkk ak moom ba may dugg àjjana nga xam ne ba may dugg àjjana nga bind te it ci loo loo dëkk ak yàlla bi kitaabihi loolu mooy alxuraan di jaxasoog yàlla ci téerim bi ba nga dugg àjjana mooy tasawuf moo tax mu ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain tasawuf a ngo kenn musu koo wax bara ani xaaliqu min siwaahu wa xaadani man laa yara charwaahu ana fu mu ciy waxee naa axfaale siran mosoon allah waaw xubban wa laa ilaha illa allah xam nga ñaari laa ilaha illallah xam nga ñoo ne ci yaa ngi andi waxtaan nag. waaw ay ñaari laa ilaha illallah xam nga ñoo ne ci ci jaawar. fadlan. wa laa ilaha illallahu. ak xubban wa laa ilaha illallah. xubban wa laa ilaha illallahu moom Cheikh Ibrahima. borom bëgg gi nga xam ne gi. ci bëgg la xuus. ba am sirru laa ilaha illallah Cheikh Ibrahima waaye fadlan wa laa ilaha illallah sëñ Fallou la. moo tax ñu juboo ñoom ñaar ñooñu fa lañ ne dégg naa keroog sëñ am Mouhamadan di wax ni ko sëñ Abdoulaye waxee ne moom mooy xasida laxat jaaw waaw noonu la Cheikh Ibrahima ak sëñ Fallou séddoo jaawar ko. kon am na laaj bu sew bu ma ci bëgg doom naa waxtaan yu bari na loolu ba duma xam ne que mooy maa ngi koy wax nag xam na ma si dégg waaye dafa mel ni Cheikh Ibra ak sëñ Fallou kenn gën leen a dégg sëñ Touba. déedéet kenn gën leen dégg sëñ Touba xam nga dafay loo xamante ne lii dafa neexut a wax. seen diggante. nopp maanaam xel mënu ko jàpp. dañoo daje nii ci sëriñ bi. waaye fanu ànde ñoom dafa sori. ndax. Cheikh Ibra sëñ Fallou ak sëñ Moudou Moustapha xam nga ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy ba gisuloo boo demee Taïf wala nga dem Daaru Xuddoos kuñ fa tudd sëñ Moudou Moustapha njañ lañ koy woowe njañ moom ku ne xam na mooy lan ci olof ndax ni mu defoon bopp bi ngir royee ko Cheikh Ibra ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ndax meloo Cheikh Ibra rek a leen ñor dafa am nag lu tax sëriñ bi wax ak ñoom ba kii war a yor melawu ñëpp xaj waaw kay loolu la waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ñu mag ñi ak ba ci ñu ndaw ñi sax nit ñi xamuñu ne Cheikh Ibrahima la ñuy dund ñoom ñëpp ndax ñoom génn ñu bëgg sëñ bi ak warmaal sëñ bi ak jox sa lépp sëñ bi kenn génn ko ci doomam bi dégg nga sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom moonu damay faral di wax baatu recentré dama doon wër ci tubaab baat bu may féetali sëñ Abdou Lahad mënuma ko am ba gis doon ma gis ci dictionnaire recentré mooy lu génnoon centram génn fa mu war a ne nga delloo si ko teg ko ci fi nga ko war a teg loolu moo doon mission sëñ Abdou Lahad te loolu gën a jafe ci mission yi
fekk ku réer nga dëpp ko sax mën nga ko dëpp waaye doo ko mën a centré waat centré mooy nga teg ko fu mu nekkoon. noonu la def ruuy moom. te ñu dellusi ci laaj bi. mooy Cheikh Ibra lan la fa fekkul woon. waaw kay léegi nag. tarbiya la fa fekkul woon. loolu mu wax sëñ bi tamit. fekkul woon ku koy wax ab sëriñ. waaye tamit nag li ko sëñ bi tontu tamit ab sëriñ daaw ko tontu ab taalibe bi. waxin wi dëgg jëkk moo jëkk. ajibdu min xaalihi nuura xaqin. tandafiu amaamahu zulumaatul xalq. sëriñ bi danaa fekk ci leeram. leer dëgg nuura xaqin loolu moo jëkk doy waar. nit ki taxaw nii. nga ne ko leeru dëgg laay wër. nuura xaqin jooju. waaw koo xam ne kii daraam raxu ko lu dul leeru suñu borom rek lay wër. te dafa àgg xam nga looloo jëkk. te it sëriñ boobu liggéeyam mooy nit bon gi nit ñi bon. ak yàqu gi nit ñi yàqu. ak seen pas-pas ni mu yolome. ku sa pas-pas yolom da ko war a yeewaat. koo xamante ni ki dem nga ba sa doole jiix mënatoo àgg ci yàlla. mu toñ la nga dem. koo xamante ni ki doona woon dara. ñu raxas la ba nga sa teg la ci yoon bi boobu sëriñ lay wër. ba noppi nag teg ci ful la joo xam ne. lim ko wax tamit fekkul woon kenn du ko wax ab sëriñ. su ma fekkul nag kenn ku yor melo yi. ma wëri xabroom. loolu tam fekkul woon nag ku koy wax nit. waaw fekkul woon ku koy wax. waaw léegi nag bi mu ñëwee nag. sëñ Moussa Ka nettali na foog ma dagg ko. mais ba mu ñëwee Mbàkke Bawol. daf ne na waa kër gi Bawol. naay soq. di rooti. di wal boole liggéey di ko joxe. dégg nga. waaw maanaam. ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne. nga ne bu kenn walati tey góor. te kenn gënu laa doon góor. te kenn gënu la ci kër gi. nit ñi tiim alxuraan ji di jàng. di firi ay téere ñenn ñi sax di góorgóorlu di taxani matt lu ne ñu di ko def. yow nga ñëw ne na waa kër gi Bawol. mu tàmbalee di wal njëlu kër sëñ bi. di ko wal ci loxo. di ko sox. ba noppi yendu di liggéey. dëgg la sëñ Moussa Ka ne yendoo liggéey fanaane root. loolu nag moo ko fi jëkk andi. loolu nag sëñ bi moom. kuñ la mën a wax ne defal na lii sëñ bi wax nañ dëgg. waaye yendoo liggéey fanaane root. sëñ bi Cheikh Ibrahima ko jëkk a def góor gu rootal moroomu góoram. di ko soxal. di ko walal. dégg nga te it nelaw ci boppam dañ daan yéemu ci yàlla ndax dana ko def dégg nga mun naa balaa ginaar nekkoon kuréel. moo ko xewal daawul doxe maanaam jeex takk na ci sëñ bi ba ñëw kër sëñ bi maanaam doo génn sax seeti nit. doo dellu ci say bokk déggoo sëñ Tuubaa nee na Yoro Fall bi sëñ Tuubaa laajee ne mel na xel mooy lan ñu ne ko mel na xel de mooy ku yor benn bët mu ne déedéet loolu benn bët rek la. mel na xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu mooy lenn. te kenn laa ci xam mu Yoro Fall. bi mu ñëwee itam mu daal di andi ab yar. nit ñi def ak sëriñ. booba ku la ne daaw ñu warmaal sëriñ xamul li muy wax. warmaal liin wi la ñu xamul. ak defeen wi te moom la ko yàlla sant. mu war ko wan nit ñi. waaye boo nee dafa fekku fi woon ñu déedéet fekk na ko fi. fekk na ñu fonk sëriñ. waaye daye bi la ñu xamul ak nuñ koy defee. loolu képp la ndax fekk nañ ay góor yàlla ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi. waaye nag ni mu ko doon defee la ndax sëñ Adama Gueye daana ma jàll di andil sëñ bi te boobu Cheikh Ibrahima ñëwagul. borom daaru maam Cerno Birahim li mu daj ci sëñ Tuubaa lu jiitu Cheikh Ibrahima di ñëw. loolu kenn sikki sàkkaw ko. kenn sikki sàkkawul ne mooma woon dafa kenn nekkul. waaw loolu moom kenn sikki sàkkaw ko lu ne dañ koy teg fu mu war a tege. bi mu ñëwee nag moom mission wane. wan nit ñëpp nan lañ koy defee la. ndax tey jii maam Cerno Birahim ak maam Cheikh Anta. suñu fekkoon nit ci sëñ Tuubaa. kooku siggi di xool sëñ bi ne ko xàjj. ñu ne ko ab sëriñ kenn du ko xoolee nii daal di bés ndodd li. dañuy daal di ne ñoom dañ fay nekk rek di ay bokk. woo nit ñi ba noppi di leen toroxal. mission boobu ñoom mënuñu ko. waroon a def wolof dafa gaaw ci loolu. ay bokk yu daje lañ di nax nit ñi rek. waaw dégg nga. léegi nag moo tax Cheikh Ibrahima ñëwam am solo. bi mu ñëwee nag nga xam ne as gor la. ab jullit la borom xam-xam la am na kàttan mën naa am alal lu ne mën na ko am mu ñëw daal di dindi loolu yëpp teg fee nag daal di andi yar ak teggin andi liggéey
wan nit ñi ni ñu wormaale kilifa nu ñuy toogee ci kilifa ak li sëñ bi doon jàngale ci Nahjul Qadaa'il Haaji ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na ma bi sëñ Tuubaa taalifee Nahju ba noppi Cheikh Ibra daa agsi mu ne ko yaa ngi nii am xanaa xamuloon ne nit ñi xamuñu ne alxuraan Cheikh Ibra liggéeyal na sëñ Tuubaa ba mu jox ko ko te bu ñuy lim alxuraan duñ ko ci boole sëñ bi maa ngi kaamil boo xam ne ñi xam kër Cheikh Ibra xam nañ la may wax tafsirul xuraan la mës nga ko dégg bu sëñ bi def boo ñëwee sama kër ma woon la ko sëñ Tuubaa ko tafsir waxuma la tafsir xam nga da ko daa tere nit ñi waaye moom def na ko jox ko Cheikh Ibra sëñ Cheikh Ndigal mi ko muul daal na fi yàgg téere boobu maa ngi moom nga xam ne sëñ Tuubaa maxnaa yi ci alxuraan la tafsir ba kaamil bi àgg kaamil lu lëm te Cheikh Ibra rek ko am nag loolu ndax bari na kër diine kër yi jàngale alxuraan ba ma leen ko waxee dañ ma ne loolu amul ndax sëñ dalaa tere tafsir man leen sëñ bi nit ñi la ko tere wala boppam waaw kay léegi nag Cheikh Ibra bi mu ñëwee kon ci tënk moo fa andi liggéeyal sëriñ di ko xëyal ba jant bi so doo soxla ci sa bopp dara moo fa andi warmaal sëriñ war ma joo xamante ni ji day mat sëkk bàyyee ko barabam yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum gis nga li muy jur waaw daal di tàggale ci jëfam ndax Sëriñ Tuubaa ku ne daana dégg ñuy wax ne am na ñu daan bokkal lal daa dégg nga léeg-léeg sax ñu ne diw daana bokk ak moom lal daa nga dégg ñu ne diw daana bokk ak moom lekk ndax ginnaaw du bari sax waaye barkeel googu daa barkeelu daa nga dégg ne diw daana ñëw toog fi moom di waxtaan ak moom loolu yëpp moom moo ko dindi sëñ bi sant ko woon waaye moom loolu la suñ borom ak ko sant déggoo mu ne mës nay xibaar ak njébbalam ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe yi mooy lii pexe yi nga xam ne ci la nit di jaar ba jëriñu ci sëñ Tuubaa waaye sëñ bi mosu ko wax dégg nga mën a la Cheikh Moustapha nee na as gor du ne morom mi toog def ma nii loolu mënta nekk loolu boo ko waxee nit du ko nangu waaw dee ma liggéeyal suba ngoon maanaam lu ma wax nga ne waaw loo am jox ma di ma rootal di ma baleel xam nga bale bub ak root ak di sëñ bi jóg mu topp ci ginnaawam di tudd yàlla loolu moo ko fa jëkk def ndax xam nga sëñ Modou Mamoune Niang dégg naa ko muy wax ne sikkar sëñ Tuubaa ko jëkk a def fii ci Tuubaa buñ masaa julli ba noppi mu yëkkati baat laa ilaaha illallaah ñu koy aw ci la ko Cheikh Ibra jële loolu la nit ñi xamul ba tey te am na ñoom bu ñu séenee Baay Faal yi sikkar ñu naan dañuy wax ko rek te xamuñu ne ci sëñ bi la ko jële waaw kon nag Cheikh Ibra loolu yëpp déggoo Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma Bàmba ji ba muy door dañu noonu du sori nee na ma woy woowu maa ko génne waaye neen ba ma ko jëkkee woy Cheikh Ibra daf maa tontu ne ma kàcc nañ de ndax mu ci biir néeg bi maa ngi ci perem bi ndax moo ma yar ma ne ñenoon du sori seeni taaw jébbulu nañu mu ne ndeke wax naa dëgg nee na ma bëgg lu ko neex nag ginnaaw sama maama ndaxte waxam daf maa neex ma daal ci yokk ci woy wi ne ko Faal yaa ko jëkki te Faal yaa koy mujje mu ne bu ma fen loo de Cheikh Ndiaye daa bàyyi jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki waaw jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki waaw mooy lu fa baax ji waxul ne ña fa nekkoon nekkal ñu fa lu baax daa bëgg wax ne lii tey jii ñëpp baaxal muy ak taalibe ñëpp di ci wéy nee na maa ko fa jëkki waaw loolu mooy kon mooy li nga loolu moo fa andi yooyu yëpp waaw dégg nga moo fi xewal sa xel karaw moo fi xewal soli sagar waaw dégg naa yooyu sëñ bi léegi am na loo junjoon ci biir waxtaan mu bëgg ñu dellusiwaat ci ak it laaj yi itam ma ittewoo ak ñemee laaj la ko mooy yan laaj koo xam ne du mën a tontu ci la nga koy laaj loolu day indi gi waaye yow nag far yàlla dogal na yi may laaj di nga ci mën a tontu ba indi ci yoo sew mooy tasuuf bi yaa ngi ko doon wax noonu mooy tasuuf Cheikh Ibra dafa mel ni tey bu ñu seetlu woon ñi xam tasuuf wala ñi ciy gëstu tasuuf Cheikh Ibra duñ ko ittewoo lool na xañ na da dul kii ak yooyu bu bëggoon nga dellusiwaat ci ba xam waaw kay tasawufam da kooku dañ ko war a def émission boppam beneen yoon bu ñu yàlla mayee ñu def ko émission boppam ndax dañuy wax naan sëñ bi
bari na daraja jooy jox sëñ Tuuba ba defe ne yaa ngi ko koy jox fekk am na ku mu ko jox bu yàgg ba bàyyee ko kooku seq ak yàlla loo xam ne xel mënu koo dégg xel mënu koo jàpp xelu nit nopp mënu ko dégg làmmiñ du ko tudd sëñ Tuuba li mu seq ak seen borom tuuti nañ ci wax ko kon di ko wax tasawuf noonu xëy na jàngale rek lañ ci jiwlu waaye weesu na yooyu moom nekkul foofu tasawufu Cheikh Ibra moom moo mat a jàngal xam nga fu mu tàmbalee wa tilka daar laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduna uluwan fil ard wala fasad alaaxira gële ñu jëm sun borom nee na am nañu ko moom de te tasawuf bu ko nit di dund fii alaaxira tax xamoo waaye adduna taxut sëñ bi loolu la nit ñi war a teel a wax waaw alxuraan ne alaaxira jële sun borom jox na ko ñi nga xam ne laa yuriduna uluwan fil ard maanaam génn yëkkatiku bëgguñu ko ci kaw suuf te tasawuf yu jëkk yi lu ñu wàcc seen bopp buñ tolloo di wax ci martaba yi leen yàlla jox ñu ngi yëkkatiku te yëguñu ko waaye loolu sax suñu doom doon leen ko jéggal ndax moo leen ko jox bu leen joxee ndigal wax ko waaye ak yëkkatiku la Cheikh Ibra nag fenn fu nit mas a déggee mu yëkkati boppam amul ndax Cheikh Moustapha Mbacké ba ko tubaab bi nee ku wéere ma ko wax ne ko Cheikh Ibra Fall mii ni ngeen ko def mbaa du dem ba mu yàgg mu bëgg jël seen yoon wi Cheikh Moustapha nag gis nga kii moo ko waa këram ba bis pinc xam nañ ci ñoom ne dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara nga xam ne loolu Cheikh Moustapha moo ko wax nee na ba bis pinc Baye Fall yi dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara léegi nag walla façade te duñ yàq xam nga loolu mooy tasawuf sëñ nit koo xam ne du yàq xam nga baatu yàq googu la ñu war a taxaw leerlu ko ak kawe lu ñaar yooyu fi andi coono bi yëpp ci diine ji koo gis mëne su ko defar daa bëggu kawe koo gis mëne su ko defar daa nekk ci liy yàq bakkanam ak liy yàq société bi waaye liy defar société ba dara du yàqu ba noppi wàcc nit ki ba mu am dignité waaye du tax mu yëkkatiku loolu fa la Cheikh Ibra tàmbale dégg nga léegi nag tasawufam li ci gën a doy waar mooy bakkanam li jëkk a noot bakkanu ñi nga xamante ni ñi ñoo ko yaakaar xamal leen ne leen alal moom ku taxaw moo la téye ak daraja ñaar yi jox leen ko sëñ Tuuba mu jox ko yàlla boo ko defee dootu leen ko jeexal dootu leen jeexal daraja xam nga daraja weesuwul soror bi te suufee moo ko may déggoo daana wax naan doom def leen ni man su ngeen defoon ni man du ngeen sonn damaa nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg xam nga tasawuf la ci tasawuf la bokk loolu sëñ bi gars yi duñ ko waxtaane nangoo liggéey lool te yemale say bëgg-bëgg gis nga réew mi li ko biime nii mooy bari bëgg-bëgg te doo sonn da ngay xool jigéen boo gis mi ngi bëgg fu mu toll di diw ci yaramam loo xamante ni bi maanaam loolu képp mat na dépense yu ñaari kër te borom këram loxoom jotul ginnaaw moom loxoom jotul ginnaaw waaye faw mu def ko ci deram di sol loo xamante ni lii lu am na lu gën a jàppandi loo mën a def te doo àgg foofu xam nga yooyu yëpp boo ko seetee réew mi koo fi jox dara mu jël ko lekk lépp te koo tudd mu mer ndax ñàkkub taalibe waaw kenn nanguwul ku ne dara ñu nga tey jii koo fi newoon tey jii rek yow taalibe dong nga mu mer da ngay dégg nag ku koy waxal boppam naan taalibe dong la waaye boo noonu nit mu romb la nga ne ko yow taalibe dong nga mu ne waa lan la daal di mer kon nag Cheikh Ibra tasawufam mooy tasawuf bi nga xamante ni moo wér maanaam not sa bakkan not sam xel ndax xam nga Cheikh Ibra ci tasawuf gisagoo ku ci wax wàllu xel joxe sam xel xel la naqaree joxe sëñ Saliou dégg nga fi ma waxee bu baax maanaam ku jël ab xelam jébbale ko xel waxuma xol bi waxuma ruu gi waxuma yaram mi moom loolu da ko joxe boole ci xel mi ndax sëñ bi nee na Cheikh Ibra xeram du jàpp lu dul man maanaam du toog sax ba nit ñuy def ni jékki-jékki ne fa làmb ji toll wala nga jékki-jékki ne waaw yow matelas bi rafet na di wala nangam mosu ko def kooku mu jeex dëgg ci ku jeex ci yàlla
te Cheikh Ibrahima nee na ku jeex ci ku jeex ci yàlla. doo jeex. Cheikh Ibrahima nee na nga fekk ku jeex ci yàlla nga jeex ci moom doo jeex. ku jeex ci lu dul jeex Cheikh Ibrahima nee doo jeex. waaw ba noppi nag tamit yor njàngale moo xamante ni mii. maanaam loolu mooy tasawuf. ah dégg mos naa wax ne doom am dara yomb na de. ñu ne ko Fall am dara la ñëpp gi mu am dara yomb na doom da ngay fekk fu dara ne nga def fa dara. waaw nga xam ne waaw. léegi maa ngi bëgg a laaj benn laaj boo xam dina ubbiwaat beneen kii mooy Baabul Muridiina bii nu koy wax ndax te yaa ngi wax ci tàmbali bi léegi moom njëkkul ci sëriñ bi ci ni nga waxee noonu lan moo tax mu am garaatu tur woowu. waa kay xam nga tur woowu. dafay turu biir. ndax sëñ Tuubaa moo ne ataanillaaha baabahu. waaye nag nit ñi duñ naan bunt wi. waaw te moo ne yàlla jox na ma buntam. wala yamur bil baab ilaa bi masiyati. buntu suñ borom bi kenn du ci dox te neexuma. baabu boobu nag. mooy Cheikh Ibra. ndax alxuraan dane yawma yaqulul munaafiquun wal munaafiqaat yawma yaqulul munaafiquun wal munaafiqaat lillaziina aamanuu unzurnaa naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraa'ikum faltamisuu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun. moom nag moo ko nettali ca fii nii nu ngi koy waxee 1922. la ko nettali ci géebu. Baabul Muridiina jooju. daal di wax ne mag Sëñ Bamba naafeq yi la ñu génne sa lislaam. te loolu mooy. fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun. suur ji mooy Sëñ Tuubaa mooy ñëw suñu borom ne ku bëgg ci lislaam. muy kaarangeeg lislaam. Sëñ Tuubaa dafa ñëw di défendre yonent bi défendre lislaam défendre njabootam. défendre nit ñu baax. delloo doomu aadama cëram. ci biir cëru doomu aadama mu delloo nit ku ñuul cëram. ba ñu xam ne nit ku ñuul dara la. yooyu yëpp dafa bokk ci mission sëñ bi moo tax mu tax a taxawaay suur. waaye suur bi nag loxo baabul mu ne ataanillaaha baabahu. dégg nga. bunt boobu ñuy jaare du ne Cheikh Ibra ku mu tijjilul doo jàll déedéet dañ laa bëgg a wax ne la ku jaarul ciw meloom doo am yàlla. ci Sëñ Tuubaa. loolu mooy bunt bi. waaw loolu mooy baatu bunt bi mais du ne. maanaam day taxaw fii rek ku ko neex mën a la duggal ku ko neexul mën a duggal noonu daanukat yi wax. déedéet du loolu bunt bi mooy moom mooy buntu lu baax maanaam ku bëgg a dem ci Sëñ Tuubaa da ngay jaar ci li mu santaane. dégg nga mu ne yoonu murit bu ñu demee ba ci kanam lu ne dana ko nuyu. waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci. lu ma daa def luñ ko ci génne ci la. waaw daal ne doom Sëñ Bamba ab tool la may ñett bi. waaw daal di wax ne ku jéggi ñett bi dugg ci biir tool bi waaye ku agsiwul it maa ngi fi. kon nag loolu mooy wane maanaam Baabul Muridiina ji noonu lañ koy déggee waaye kenn du ko déggee ne maanaam ndax léeg-léeg ñu wax ko sax ba nit xaw caa mer naan waaw kenn ku ne bi ngay fàggu li ngay fàggu Cheikh Ibra déedéet maanaam ku fàggu dara rek ci meloom nga jaare ci sëñ bi ndax Sëñ Tuubaa ak taalibe rek ngay amee dara ci moom te moo jàngale ak taalibe loolu mooy baabu ji waaw. am na say waxtaan fu ma dégg ni te ak laaj bi ma ci bëgg a tegalaat na mooy yaa ngi wax ne alxuraan xam naa Sëñ Tuubaa lépp lu nekk ci alxuraan waaye Cheikh Ibrahima moom lu alxuraan wax daf koo jëf. loolu noonu ci mën a dellu si. waaw Baye Cheikh Baye Ibrahima Thiam. moom ma wax ci njëriñ ne ma sama nee na alxuraan ba mu daj aaya bu ne Sëñ Bamba wax na la tax mu jóg. waaye doom alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg. xam nga dama lay wax ñaari baat diggante allima ak amila seetlu nga ko. ak amila ñoo bokk ya ayin la ak laam ak noonu rek dañ ko wëlbati rek Cheikh Ibra nee na man allima saalihan doo ko gis ci alxuraan man amila rek ñaan loolu mooy sama yoon allima ji kenn dabu ci Sëñ Tuubaa xam moom sëñ bee ko def waaye kenn xamut ku loo ne xam na day wax rek allama ni laahul alim mimma yashaa'u min ulum loolu mës nga ko dégg sëñ
kon baatu allima nañ ko bàyyi ak sëñ bi xam. nañ sëñ Tuubaa rek a xam. léegi nag kon lu fi des ami la. jëf nañ ko jëfal. Seex Ibra ne alxuraan ba mu daj doo ci gis man allima saalihan. ami la rek. waaw nee na moo tax nag. ma tënk ko ci jëf. waaw loolu mooy. waxtu bi xam na waaye fi mu toll nii war a leer waaye nag ñuy dimbali rek ndax li nga ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra mooy nu mu tuddati dama xamul fu ma doon bëgg ñëwaat waaye ñu ñëw ci Seex Ibra ndax li mu indi ci sëñ bi lu mu roye woon ci ñu jëkk ñi la wala ci téere tasawuf yi dafa mel ni gisuñu ko ci tam doon lu mënul woon a ñàkk loolu fan la ko jëlee. waaw moom moo ko wax. moom moo ko wax ci wax jooju ma lay wax ca gébb dane lii ma andi deful woon lu yàlla digliwul ñu ko attana fi amul woon. waaw boo demee ci téere imam Shahrani bi tax sëñ Moussa Ka naan imam Shahrani Kamal téereem ba bàmbalay misaal giñ na ne may Abu Rijal xutbu yi woon ci xarnu bi téere boobu téere imam Shahrani boobu maa ngi ak moom téere boobu ci laa jëkk gisee ki jëkk yëkkati ci lu jiitu Seex Ibra yoonu Baay Faal ñu ko Sërif Majsuub wax nañ dëkk ba mu dëkkoon Maristaan al Mansuur yi la dëkkoon ca Misra nit la woon koo xamante ne boo demee ci téere bi fii ne ma lay wax ne boo ko gëstoo ba di nga gis nii ma la ñu ne wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaaha al majaaniin maanaam dañ ko tegoon dof ba moom mu far dem jàkkaarloog dof yi dëkk ak ñoom hôpital bi ñuy faje dof yi nga xam ne ko dof fa lañ la yóbbu fa la ñaan tàkk daal di sañ ci jàkkaarloog ñoom wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaaha al majaani daal di wax ne wa kaana radiyallahu anhu mu ngi ci téere ba de yaakulu fi nahaari ramadaan da daal lekk bëccëgu weeru koor waaw waaye wa kaana kulla man ankara alayhi yaxtibuhu fi lxaali dañoo gis ne nag lekkam googu ci weeru koor ak ñàkk jullim googu ku ko weddi ci saa si da ngay alko boo génn bis bi ñu dajaloo ma ngi ca téere ba ne ko léegi nan ngay doone sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom turam sax andiwuñu ko bu baax Sërif Majsuub rek lañ ci bind waaye wax nañ fa mu dëkk ci Maristaan al Mansuur yi la dëkk bi tudd ma nga boo demee Misra ba tey ma nga ñu ne ko waaw lan moo tax nga am lii nga am mu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ana maxtuuxun axtaxani rabbi man dañ maa goreel te kii moom jaam ñëpp moo ma goreel te sëñ Tuubaa nee na inni abdun wali jaada bil atxi wala jaada bil atqi atqi jooju mu ngi ci loxo sëñ Tuubaa fi mu nekk nii boo ko dee wax ñu naan yàlla ku mu bind nangam ak i nangam waaye yàlla li muy seq ak jaam sëriñ Sàmba yàlla na ko yàlla yokk leer képp kuy waxtaan ci yàlla war nga koy fàttali ko di ko ñaanal sëñ Saam nee na yoonu sariya nekkul ci yàlla may ab jaam ñëpp di ko dégg mu ne yoonu sariya nekku ci may moom sariya yoonam nekku ci na nit ñi xam loolu nit ñi nag dañuy bëgg a jël sariya jaxasoo ko may ko sama borom te suñ borom ne yafalu maa yasa yafalu maa yurid faalun li maa yurid am na góor gu nekkoon fii ci Touba ñu daan ko bàyyi faalun nee na alxuraan daal jàng naa ko moom ak waaye faalun li maa yurid daal tax na xaw ma nu may def bàyyi faalun lañ ko daa wooye fii la nekkoon ci Touba xam nga sëñ Tuubaa xolo nitu tasawuf boobu rek fa mu àgg ci tasawuf nga xam ne moom tasawufam yëpp baatu faalun li maa yurid lay dund xam nga loolu déggoo gaa yi di ko wax te bàyyi faalun fii la nekkoon ci Tuubaa nga xam ne ku mu romb bàyyi faalun mu ne moo ma jaaxal de te fi ne duñ wax ba tudd ñooñu loolu di yëgoon nga ne amoon na fii ci Tuubaa waaw te day romb mbedd rek di dox naan jàng naa alxuraan ba mu daj waaye cey faalun di moom xam nga loolu moo jaaxal ñëpp waaw léegi nag kooku nag daan ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ñu laaj ko ne ko waaw lan moo tax yàlla gorel la te gorel yonent bi xam nga koo wax fa la lay yóbbu mën leen wéru leen ki war a wan nit ñi nuñ koy jaama boo ko gorelee da nga amati ko la jaam
kon kay bu da nga naa bu ma kenn jaamoonte daal di wax ne waaye sañ ngaa fekk ku la neex ci biir jaam ñi nga goreel ko te du la wàññi dara yàlla moom lépp wala jaadu bi ëpp jooju nag Cheikh Ibrahima la ko sëñ Tuubaa roofaat loolu ñàkk jële gi ñàkk war waaye kooku moo jëkk yëkkati loolu Cheikh Ibrahima nee na yoon bii ma taxawal doonul woon lu yàlla diglewul ku ko attan ma fi amul ndax ba Cheikh Dey Calo Seck nee na Cheikh Ibrahima ëpp fit ci àdduna Cheikh Dey Calo Seck bu nguraan waaw nee na Cheikh Ibrahima ëpp fit ci àdduna ndax nee na yoonu ñàkk jële ñàkk woor bi ko suñ borom di joxe maa ngi taxaw ne bokk naa ci ñi mu woo nee ndax attan ngeen ko mujj jamono nee na man ma di ko xool ba mu yàgg ma gis coow li ma ne ko coow li àtt nañu nee na Cheikh Ibrahima yëkkati loo xam ne ko jox ma yenn ma ko moo tax mu wax ne doom waaj leen yéen ñi ànd ak man waaj leen kat lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gën ndax góor du wasin kon nag waaj leen di ngeen dégg lu ne yéen Baay Faal yi waaye nag nee na ba may jóge sama borom dama ko laaj ne ko mujjub jamono déglu bu baax loolu sëñ te lu nit ñi ragal nag sëñ Saliou mais dama ne suñu borom mujjub jamono te kat Cheikh Ibrahima li doy waar ci moom mooy dawaa yàlla nee na ma nee na damaa laaj suñu borom ne ko mujjub jamono lu gën a gaaw yóbbu nit ci yàlla mu ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam nee na maa ko laaj yàlla de yàlla ne ma boo demee tuuma ju dul dëgg wéye ko rek te xoola tey ji tuuma yi ak joxe ñam nee na ñu tuumaa la te du dëgg nga muñ rek ak joxe ñam Cheikh Issa Diène waaw boo gisee Cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp daanaka moo leen fi mujj joxe ñam a tax Baye Mahmoud Gaye ma ko wax Sërif Assane Fall boo masaan ñëw joxe ñam ni mu ci meloon kenn melu ci waaye gis nga ko saa yër ak baatin la boole woon Cheikh Sërif Assane waaw mu ngokk kon nag ñaar yooyu fi mu ne li muy gàtt mooy jàllale nit fi mu ne te nit ñi xamuñu ko tey ji koo tuumaal mu mer di dem naan damay raxas sama der ba mu set niñ ma waxal du dëgg danaa ko def nii danaa ko porter plainte danaa ko def nii gisoo njiitu réew mi nit taxaw ne ko jiiñ ko loolu mu ko jiiñ waaye gis nga ko mënu ko muñ daan ne da leen di topp te fi ne bu noon cell bàyyi ko def li Cheikh Ibrahima wax moo tax ma bëggoon président de la république ba ci ki gën a suufe ci Sénégal waxuma ñu dooni Baye Fall waxuma ñu dooni murid waaye ñu wax leen kuy Cheikh Ibrahima rek jikkoy Cheikh Ibrahima ak melo Cheikh Ibrahima mooy jàllale nit ci jamono bi léegi li ko waral nag suñ jaxe suñ tool Cheikh Ibrahima boo ko dee jàngale ñu bari dañ ko du déglu ak jàpp ne Cheikh Ibrahima waruñu koo jàngale ci ni ko nit ñi xoole ak fii ak yooyu ci jëfin yeeg yooyu yaa ngi doon wax bëgg naa bu ñu jógee foofu dugg ci buntu julli beeg ñàkk julli beeg yooyu nga ci doon wax noonu xañ na loolu tax na sax ñu bari boo koy bëgg a jàngale duñ la déglu sax kay waaw xam nga loolu dafa yàgg ci jamono saa boo andee lu bees lu nit ñi xamul woon ndax diini ji ni mu tëdd Cheikh Ibrahima fi mu ñëwee ak li mu andi ba léegi ñu bari mënuñu ko dégg ndax dañoo fekk seeni maam ak seeni baay lii ci dara ba ne leen lii rek kay dara leneen du dara yàlla amul weneen yoon amul nees ko mën a jaare nu dul nii Cheikh Ibrahima nag xam weneen yoon xam nga at-turuq ilallah ak char min adadi anfasi naas yoon yi jëm ci yàlla ñoo gën a bari nooyi nit ñi nooy yàlla fes ko mën a jaar dafa bari Cheikh Ibrahima nee na bi ma sukki ci Sëñ Bamba jéblu lu jege fukki buntu ak nangam ubbeeku na yoo xam ne mës ta wàcc ci àdduna benn bii laa ubbi coow li bari ma bàyyi yi ci des ne xam naa yeneen fukki bunt ak nangam yu bokkut ak yoonu Baye Fall bi bu ñu mën a amee sëñ Tuubaa waaw nee na benn bi laa ubbi coow li bari ma bàyyi ko kooku sëñ bi benn bii gis nga ko ni nga wax mënta dugg ci bopp nit ñi bu ci boole woon yeneen fukk fu nit ñi jëm waaye yaa ngi ci doon junj tamit ne Cheikh Ibrahima yëg-yëg la te lu ñuy yëg ñu yëgal la ko yow loo bëgg a wax foofu waaw kay waaw xam nga yëg-yëg boo gisee moom moo ko waxal boppam moo ne man ci yëg-yëg laa ne doom xam nga yàlla ci boppam boo gisee mu naan waylun li kulli hummazatin lummaza alasi jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu kooku alal tax na yëgatul yàlla
anna maalahu axladahu kooku jàppul ne yàllaa ko fiy saxal waaye lu mu ci te kalaa la yunbazana fil xutama gis nga ñàkk yëg yàlla ci lu mu la jox gis nga li muy andi nga dégg mu ne waylun lil musalliina nga ne ak ni yàlla fonk julli mu ne allazina hum an salaatihim saahuuna mooy ñàkk yëg jamono ju ëpp ci julli ak ñàkk fonk julli la rek nde Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñaari ràkka ndar yi màggaluñu julli ji julli màggal yàlla la kenn du màggal julli ci boppam mooy màggal yàlla waaye ba Sëñ Tuubaa jullee ci ndar yëg ji mu yëg yàlla ba dara yëgatul dara loolu la ñuy màggal ndax lu toll ni puissance coloniale nga taxaw ci bureau ndar ne allahu akbar kooku xam nga ne yëg-yëg foofu la tàmbalee fa la yem yëg yàlla foofu la tàmbalee fa la yem ndax bakkanam xajoon na ci ma bokk ci benn laaj foofu dégg naa ñu wax ne comme sëñ bi fi mu dikkoon fi mu ko attendre fi mu nekkoon avant muy agsi ci bureau gouverneur foofu lay jullee mais biir boo gouverneur bi jullee wut foofu yooyu daal waaw xam nga loolu fi mu nekk nii loolu taarix moo koy andi waaye nag gis nga sëñ bi loolu la waaye mën a wax li tubaab yi nettali ñoom ñu ko yóbbu woon moo gën a wóor li gars yi di nettali xam nga ne tubaab fi mu nekk nii du fen fi ne bu ànd ak yow nga duma ko da koy bind nëbb ko nag ngir ëllëg waaye du fen ne duma woo danaan duma nu ma duma yu leer waaye bu ko kenn génne ndax kon du baax ci man waaw tubaab yi ñoom li ñu nettali mooy ci gouvernance bi la jullee te xam nga gouvernance bi ci boppam rek moom mooy bureau gouverneur bu ñuy wax bureau gouverneur gouvernance bee tax ñuy wax gouvernance bee tax ñuy wax ko mu jullee ko ci kanam bureau bi wala mu jullee ko fa mu nekkoon ndax bu fekkente ne fa mu nekkoon fa la ko jullee kon du mën a sëlmal ne ana ki ma woo ndax booba ñëpp a ngi teew loolu tax moom waaye nag histoire moo baaxoo loolu te xam nga nit ñi fi mu nekk nii xel mu gudd la ñu nekkee ci sëñ bi fi mu ne nii waaye pas-pas taxut ñu kiyee ko gisoo wax ji ni mu bëree moo tax ñu war a dellu ci Cheikh Ibra dellu ci pas-pasam bàyyi wax ju bari ji ak di werante ci ay baat yoo xam ne yi daanaka du jëriñ murit dara ndax murit bi fi mu ne bu sëñ bi jullee fañ ko kii woon ak mu jullee fii julli na foofa rek te bëgguñu ko fa julli rek loolu rek la sëñ bi soxla waaw mu ngoog léegi nag histoire moo baaxoo loolu waaw léegi ñu ñëw ci ñaari laaj ci des xam naa ñëw ci Cheikh Ibra ñàkk a julli gi junjoon nga ko te dama gisit loolu coow li bari ci lool bu ko defee benn bi ci des mooy témoignage yi mag ñi defoon ci moom ñi àndoon ak sëñ bi ndax fi mu toll témoignage yooyu moo gën a wér yeneen yi moo gën a wér yeneen yi xam nga moom mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi dañ ko bàyyi xel ndax ñoom xam nañ ko ndax ñoom dañ ko bàyyi woon xel ndax ñoom ñoo doon dund ak moom xam nañ koy Cheikh Ibra comme mel ni sëñ Ahmadou Diaw Paxa gis nga woyam woowu mu woy léegi te ngaa ñëw ci julli gi ba noppi ñu mujjee loolu waaw laaj yi bari loolu maa ngi koy jégalu waa kay waaw xam nga ñàkk julli soo ko waxee ci lislaam tey ñu ne yonent bi julli la mujjee digle waxaat ne julli la ñuy jëkk a seet ci jaam bi bu baaxee lépp baax man leen te ngeen a def ndànk bu baaxee la ñuy wax de te alquran ne innal munafiqina yuxaadi'una Allah wa huwa xaadi'uhum ñu ne ko waaw yow yàlla nafiq yi nuñ la ware mu ne wa iza xaamu ila salaati xaamu kusala yura'una naas wala yazkuruna allaha ila xalilan muzabzabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai wa man yudlilillah falan tajid lahu sabila alquran dellu wax ne walladina taxasoo masjidan diraaran wa kufran xam nga jàkk ji taxoon ñu di ko wax wa tafrixan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna walaahu yashhadu innahum la kaadibun sayyidina muhammad laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin wala yazaalu bunyaanuhum allazi banaw riibatan fi qulubihim ila an tuqataa qulubuhum xam nga lu yàlla mujj jàkk fan haara bihi fi naari jahannama
jàkk jooju Seydina Muhammad suñu borom da ko ne na nga ko taal tey jii soo xëyoon fekk ak jàkka mandarga yooyu nekk ci nga ne nañ taal jàkk ji dañ naan taal jàkka loolu nan la ko jullit mën a defe tey suñ borom a ko digal ne ko taalal jàkk jooju dégg nga kon dañu war a recentrer waat nit ñi xam ne julli ñu ngi ciy fiir yàlla fi mu ne di ci fiir àdduna fi mu ne nii ku bëgg a def projet jàkk ngay tabax te yàlla taxulaa jóg ku bëgg a def projet bëgg am alal bëgg dund centre islamique ngay tabax waaye yàlla xam ne ne lépp wala yazaalu bunyaanahum allazii banaw riibatan fi quluubihim léegi fi mu ne nii ñu ngi fiir yàlla ci jàkka dëkk boo dem jàkk yaa fa ëpp dëkk boo dem bu la ëppee jàkkit yàqu-yàqu yi fa la ëppee mas ngaa gis dëkk bu mel ni Tuubaa gi sëñ bi ñu fiy dàqi sàcc ak di fi def naka su dul noonu ak boobu barab bi ni mu selle sëñ bi te fi ne foo wëlbati ko rek yaa ngi gis ñu naal jàkk te loolu lu baax la ndax bëgg-bëggu sëñ Tuubaa la woon waaye ndax li sëñ bi bëgg ba tax muy julliloo nit ñi ndax mu ngi ci nit ñi léegi julli dañ ciy fiir lislaam di ci nax lislaam di ci nax nit ñi mas naa dégg koy yedd doomam ne ko loo mën a def ci àdduna baax na mais del julli loolu ni ñu koy waxee ab julli maanaam mooy boo la ne boo jullee ba noppi doomu jabar jàmbur joo gis mën nga caa dem alalu jàmbur joo gis sàcc te inna salaata tanha anil faxshaa'i wal munkari ok Cheikh Ibra nag li nag andee ñàkk julli gi nag laa lay wax lii dama ko doon andi nii rek korite gi Sëriñ Asan mujjee ci njaarim keroog ba ñu demee ca korite ga xam nga Baay Faal day julli korite Tabaski loolu la tax ñu di ko def it ma ne soo ko leeral waaw léegi bañ ca demee ba sëñ Modou Aminta mu baax ma mu jaddit boobu nga xam ne bu ñuy wax mu jaddit sëñ Modou Aminta mooy mu jaddit xamoo xam nga fu mu nekkee mu jaddit daf moo doon yeesal ak taalibe waaw moo tax bu ñuy tudd mu jaddit yi bàyyi ko xamuñu li ñuy wax sëñ Modou Aminta li mu leeral ci taalibe dundaat ko wanaat ko nit ñi nga xam ne benn parcelle ci dundam bu mu dund te jàngalewul ak taalibe amul mooy yeesalaat yoon ngirum taalibe moom ba nit ñi xam luy ak taalibe ba àgg na ba ci këram kenn du lekk di ceeb bi di rot kenn du dugg ci néeg te kiiwul ne yaraat nit ñi waaw yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki Cheikh Ibrahima maamam dégg nga fa ma toll woon te li taxal du julli ak yaa ngi doon wax naa waaw kay Baye Cheikh Ndaw léegi nag sëñ Modou Aminta moo doon jottalil Sëriñ Asan maa ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw maa ngi nuyu sëñ Talla mu sëñ Abdou Sakour ndaysaan day def ma gisee ne ma nga ne lu Cheikh Ibrahima wax foofu di nuyu sëñ Fallum sëñ Abdou Sakour di nuyu waale mboolem xalifa Cheikh Ibrahima yi kër sëñ Mortala di nuyu sëñ Cheikh Mbawar maam Ibra mii ñu boole tamit nag di sama xarit di sama kii maa ngi koy siyaare bu baax a baax la di siyaare kër Cheikh Ibrahima yëpp sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Modou Ablaye ñëpp rek maa ngi siyaare sëñ Cheikh Ngunda léegi Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw jotaay boobu ay junni nit a ko fekkee lii ma lay wax ci njëriñ ne dafa am lu xew ci yoonu Cheikh Ibra bi ay Baye Fall yu julli di woor di dem màkk daa am ci Baye Fall yi te xam nga am na ba tey ba léegi waaw mu ne te nag damaa bëgg wax lu ma Cheikh Ibra waxoon Baye Cheikh Ndaw Sëriñ Asan a ngi toog sëñ Cheikh Fall a ngi toog nit ñu baax ñëpp a ngi toog Cheikh Ibra yëpp a ngi toog bisu kori sëmmiri na njëriñ maa ko fekkee mu ne Cheikh Ibra nee na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen la newu ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuyu ko mu ne ma ameelu ma la bor julle koor yaa koo àndal bu ngeen ko defee duma leen fay ne ma bankal sa baaraam ma bank sama baaraam mu ne ma liggéeyee gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor gis nga ba mu ko waxee karo jëlle yi ñoo yàq waxtaan maa demaat ba ci Baye Cheikh Ndaw toog ne ko wax ma mu bind ko mu ne ma Cheikh Ibrahima ko wax liggéey gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor waxul ne liggéey jàng baaxul waxul loolu gën la wax waxul julli baaxul joxe gën julli xam nga lu tax fa ay nama tuwalu fa sama wajullah fajalla
foofu sëñ Cheikh Fall daana ma wax naa ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma booy julli jublu soow dana nangoo ma ne ko déedéet na jublu soow penk bi kay ngay laaj nag mu ne ma booy joxe jublu penku nag mu ne ma day nangu mu ne ma bët gànnaar nag mu ne ko day nangu di joxe amul xibla mu ne ma joxe amul waxtu amul xibla Cheikh Ibra waxul ne julli dana julli joxe ko gën joxe gën julli daan ne maandu moo gën koor te gis nga fi mu nekk nii boo seetloo Baay Faal yi booy seetlu ñu maandu dëgg duñu laal lu bon fen boo duggee ci kër Cheikh Ibra nga koy gis sëñ mu daminta misaal la ci wax na aw nit fekkee mu ne mosum ba ma xàmmee sama ndeyoo sama càmm mosuma def lu yàlla tere te sëñ Mourou Moustapha Fall sëñ Fallou nee na juróom-ñaari cërëm yi mos def lu yàlla tere te loolu lañ soxla ci jullit sëñ bi loolu lañ ci soxla de ndax tanha anil faxsha'i wal munkar kon nag boo demee ba nga xam ne faxsha'i wal munkar suñu borom tàggale na la ak moom waaw Cheikh Ibra wax na ci ay yoon ci julli wax ci ay yoon ci waaw yaa ngi doon dugg nag mag ñi témoignage yi ñu defoon ñi mu àndaloon ndax ñooñu nag du yàlla kuy xam Cheikh Ibra ñoo la ko gën a xam te luñ ci wax mu doy waaw mu ngoog sëñ Thierno Diaw dañ ci doon waxtaan moom sëñ Mat Diaw Paxa yàlla na ko yàlla yokk te garaatu sultaanul lawliya boobu ñu sëñ Fallou noonu ko teg naa ko ci sa loxo waaw ndax nee na sëñ Fallou moo ma noonu li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mat Diaw mu ngi nii sama loxo laaj ko ñu jox la ko waaye daa amul laajin ma ne ko nu nga koy laaj mu ne kañña rek ca daara ja kañña waaw sëñ Thierno noonu moo koy siyaare bu baax a baax day sama bàyyi di sama kóllëre léeg-léeg mu dimbali ma ci xam-xam nee na sëñ Mat Diaw Paxa sëñ Tuubaa ci baaxam sëñ bi mayee na lu ne dafa mayoon sëñ Mat Diaw Paxa muy doxantu àjjana te ne fii ci àdduna waaye nee na sëñ Mat Diaw nee na day saa bu doxantoo ba gis këri àjjana yi bu dellusee day ñëw fi sëñ Tuubaa ne ko Cheikh bi li nga ko jox ëpp na sëñ bi ne ko dafa wane da koo liggéeyee mu ne ko da ëpp na rek mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko day def àjjana su ma fa demee bu ma ko wëree ba mu àgg kër gu ma gis di ko yéem bu ma laajee ni ñu ne Cheikh Ibra Fall ko moom xanaa moom moo ñu sédd ëllëg mu ne ko ndax am ku ne am na de yéen ñëpp am ngeen waaw mu ne ko nag dama bëgg nag fa mu teggee tànkam ma teg fa sama bos sëñ Thierno may nettali nee na sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na waaye dinañ la may yow nga seen pënd bi moo tax mu woy wow fa ilaa abil muridina wa qaiduhum a Cheikh Ibra Fall moxjëli sawi lakyaasi wala an Fall wala ma boobu kii abil muridina wa qaiduhum mooy bàyyi muridi waaw ba noppi di aji womat seen moo leen di womat ñu ne ko kan la mu ne ki nga xam ne al akiyaas wala Fall maanaam xel mënu ko jàpp raw na xel yi waaw kooku laay wax ilayka ayaman law dara naasu xiilaka la jaadika naun wa subul ila sabilika yow sa dund gii ñi am na yow sa dund gii waaw nit ñi dañoo war a jóge fu sori di ñëw di sóobu sa yoon wi te mu ngi am ayaa boobu Ibrahima law laa xasadata lori naa la xaaloo akilina malila loolu la wax booxu la wax Cheikh Ibra yow mu yeewu mi nga xamante ni li ñuy wër yëpp yaa ko gis bu dul woon kiñaan dañuy xam ne lu waay sukk di ko jëfandikoo yaa ko moom waaw gisoo dem na ba ne ko kun naa fadila kañ ma ciy waxtaan ak sëñ Thierno Diaw mu delloo si ma xam nga dafa dégg loxo sëñ Thierno ne ma kun naa fadila ka mooy kulluna naxtadi bi kat ñun ñëpp ci yow la ñu rey mooy kun naa fadilaka fekk daa am lu ma firi woon fadilaka mu ne ma déedéet ñun ñëpp ci yow la ñu rey mooy fadilaka ji